النفور وجلوا ضوف النساء سرمدا بسارة أسيمة ويحمدا وسلما عليه في آله ومن نميه إليه وادفع به قبل توجه اللعن ولا سوى خالقه أنت المعين واجب لمن يقرأ خير مراد وارزق يا رب الورى خير مراد وهب لمن يقرأ ما يعبد به سواه يا جميع ولن يزد يا البلاد والعباد صليا وسلما على النبي وكليا في آله وصحبه والترفع إليك سعي بردا يرتفع يا ربنا صل وسلم سرمدا على كريم كل قد أحمدا سيدنا محمد ختام من أرسلتهم كالأنبياء يا زمن وآله وصحبه والتجلي زمن مخارخا به ينجلي يا من أمرت ذوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في الرسل من اقبل أن صلاة القتل فالصبيا نسما لوجهك يا من قد ما كزلي فاقبل لسامي وسعي كل كرما ولا ترد يا دلي من العمل فاقبل مني فضلا لا مناخسة وخذ بخير لنا إلي بأملي أشكر بفضلك صالح ورد يا النبي يا من بي سرت ذا هدي ولم أمل أنت الكريم الذي أبخي تكرمه يا خير هاد هداني أفضل السبل كل بجاه رسول الله مالكنا ولا غير صلاة الملك الخبل والمان سامية جودا وتكرمة ولا ترد الليادا من الأمل ثم نسام إلى سايسها بغدا ولا تردنا يا مصيب الغلل ثم نسام إلى سايسها بغدا ولا ترد يدا لي من الأمل سواك الأرجو في سر وفي علم بحق وجهك أقل رجانا لي يا ربي كلي وخلي بردا خردي وما التمسوا بجاه المنتغان لي صل وسلم ولا المختار في الكرماء وبشرنا بنظم هذا الرسل والخادة الأجور والمصالح بالتي والجذب وإني سالي والخادة الأجور والمصالح بالتي والجذب وإني سالي ولتجعل الدنيا لي المصالح غائدة حبا غديما ساليا
لي الهلم شيخ والأمل السالي الذي يكمل الأمل سيسالي وآدم جايد ياجي تيلجيخ ليلر مودي borom Tuuba ak doom ya ñoom ñépp a dem ba jeex Sëriñ Saaliwu Mbàkke yaa dem gaali duniyaa ji tey la jeex wileer moo di borom Tuuba ak doom ya ñoom ñépp a dem ba jeex keroog dem ga daa jaaxal li te junne kulum te reeloona waa barsax ñoom ñépp a bég ba féex bisu àjjuma laa yéeme ne yaa def lu dee fi yéem ne yaa jël Sëriñ Saaliwu Mbàkke keroog ñépp a jooy ba weex keroog nit ña ban julee jumaa ja di waaja dem dañoo wàcce ay kaamil te wax nañ ni moo ko wax sëriñ bi du maasum Sëriñ Saaliwu du maasum gaaña xam yàlla maa ko wax fabaalun tawilun raw na waaye xam na moo ko baax manga siinub rabbuna si ku sopp Sëriñ Saaliwu Mbàkke moo ko yor te koo gis ba yéem lam yor Sëriñ Saaliwu ko ko jox ci Yàlla jël na baayu soxna Maami naqaru tiis wi maslaam ci réew mi ci Yàlla jël na baayu soxna Maami naqaru tiis wi maslaam ci réew mi ku bàgg dem na ni bëggeen àdduna wallaay lii de metti naa ci àdduna way fu nu jëm tey fu nu jëm xawma kaman tey fu nu jëm ku ko fi xam nañu kawan suuf tiim na baayu soxna Waalo Mbàkke way àdduna tukki ku yebbu jekki mooy samsi badri moo fi rey yeneen bi jant bu soowee kenn du gis ci dun bi moo leeraloon biddiwi leeral weer yi moo leeralaat jamono xàll yoon wi keroog ba yónneen ba di waa demam ga lay tëkkaleeg sa dem di Mbàkke wàcc nga tabaski bis ba del si waa di aljuma moom la waxoon sëriñ bi moom war ma tabaski bis ba del si waa di aljuma moom la waxoon sëriñ bi moom war ma fajar sëriñ bi julli daal di salmal soonu di werd Mbàkke Balla nërmal fajar sëriñ bi julli daal di salmal soonu di werd Mbàkke Balla nërmal nii la Sëriñ Saaliwu génne àdduna fajar bi zum
màggal murid yi jóg leen waa di sabar yéen ci berne ak ñaan ñu teg ko màggal képp ko màggal bis bi di màggal dana la màggal dana la jiital képp ko màggal bis bi di màggal dana la màggal dana la jiital la Bamba woote lépp lu ko woote digle ci bernde looloo di màggal witaali xam na Faranse xam nañ Almaañ xam nañ lan moo di màggal waroon na kuy dem Tuuba fam yow ñam ya da koy aw ci basu màggal ñu yóbbu ñam ya ci hôpital ya ak prison ya ci bésu màggal amina amina ne leen amina ci dërëjëy Muhammadu Lamina kuy kañ sa mbëri bañ a xaabaabal danga ñemewul walla sa mbër daamatul mbër doole jaabariwul kuy kañ sa mbëri bañ a xaabaabal danga ñemewul walla sa mbër daamatul mbër doole jaabariwul Seex Muntaxa sunu mbër moom na lamb ji tey masta daanu ci géew gi ne moo jaraway Seex Muntaxa sunu mbër moom na lamb ji tey te masta daanu ci géew gi ne moo jaraway yàlla la yàlla la fal cat ak balaa ak ndok te may la jàmm ki xeer